ay Abdoulaye Bob Yalmbin Nafio. Joko njël Yalmbin Mexemen. maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. ñu ngi lay fay di la nuyu di nuyu alxayri ay dara. naka balcon bi. tabaar fakalla fa la ñu toog démb di seetaan lamb ji. kon baax na kon dinañ ñëw ci lamb ji foog ñu def ci càmbar de taxaw seetlu am na solo lool. ayca kon yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay yi ñu xëyandoo tey ji dañ koy tàmbalee ak Walfadjri quotidien. ma ngoog Walf quotidien xëy wutali parlement bu CEDEAO yéen kaay bi xëy di ñu dégtal ne tuute desoon daanaka gàllankoor dox ci diggante Dakar ak Abidjan la ko waral bokk na ci fippu goo xamante ne Guy Marius Sagna député bu CEDEAO jot na ko amal démb ca googule parlement xamle ne itamit ñi nga xamante ne waaye ñoom ñooy waa PNUD ak yenn ci chef d'état yu Afrique sowu jant ñoo yàq Afrique ñoo tax Afrique ndool yekk leen nu mel ne xeme loolee nag doon lu metti lool député bu Côte d'Ivoire Adjaratou Traoré mi tontu ci saa si Guy Marius Sagna yéen kaa bi jàpp ne yile jafe-jafe mun naa xajamal wàllu diplomatie bu Sénégal digganteem ak Côte d'Ivoire mu ngi yéen kaa bi di Walf Quotidien. Sud Quotidien la Sud Quotidien desandeek ñun ci Afrique sowu jant mu ngi ñuy dégtal ci wàllub xaalis goo xamante dañ ko bëgg a moomele seen bopp daanaka kenn du ci bokk ay réew yoo xamante ñu ngi tuddee seen bopp Alliance des États du Sahel yéen kaa bi ne la ñuy nas bu sottee ci seen kopparu bopp daanaka loolee mun naa jur njeexital goo xamante ne mun naa indi gàllankoor ci franc CFA bi mun na cee jaaree taq suuf loolu mu ngi ci yéen kaa bi di Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk. Turbine yéen kaa Turbine xëy wutali pale bak nomination yi ñi nga xam ñoom lañuy jox ay ndombol tànk te daanaka da ngay gis njabootum lëmm ñu jox leen ay ndombol tànk yéen kaa bi ne ana rupture gànguruk Bassirou Diomaye Faye doon bàkko tey ji njaboot gi la ñu gën a daanaka dara jàll ci ndombol tànk ya ñu joxe yéen cabinet la koy firndeel mooy Serigne Gueye Diop jawr ngi ñu dekk wàllub njënd ak njaay daanaka cabinet am yëpp njabootam ñoo ca ne yéen cabinet ba ci jawr ngi ñu denk wàllu bitim réew Yacine Fall doomam ji fal nañ ko ndombol tànk am na ndombol tànk yàggut borom këram yi tamit am ndombol tànk yéen cabinet moo ñu ko yëggee Turbine ne la gars yi digge woon ak li xew ci jamono ji wute na lool. Le Quotidien yéen kaay. Le Quotidien génnagul ci googule mbir daanaka li nga xamante ne ñoom la ñuy fal ak ñuy folli yéen cabinet jafe-jafe yi nga xam ne ñoo tënk nguuruk Bassirou Diomaye Faye yéen cabinet ñu dégtal Mouhamadou Lamine Diallo mi ñu ne candidat la woon ci élection présidentielle yi ñu jógee jëlaat nañ ko daanaka bokk na ci coalition Diomaye président jox nañ ko ndombol tànk gu bees fal nañ ko bees njiital ENA yéen cabinet moo ñu ko yëggee bokk na ci Agropole ka ko jiite woon Jibilo ma ñu ne nañu dakkale contrat am moo jaarul ci yoon ba tax na jafe-jafe yi ni mel la gis ne daanaka du ko bàyyeek nguur gi fi ne. ñu ñëw ci 24 heures yéen kaay. kenn ci ñi bokk ci nguur gi fi ne Amadou Ba lay wuyoo député gu bees ci assemblée nationale nomination yeeg ak soppi système gi fi ne doonoon lu bokkoon ci projet PASTEF waaye nag yëf yeeg na mu bindoo Amadou Ba mu ngi ci leeral bokk na ci ne daanaka soppi ordinateur bu bees moo gën jagalaat pièces ya ca ne dellusiwaat na itamit li xew ci nomination yi ñu gis fan yi ak la ca lalu moom Amadou Ba mu ngi ci leeral ci biir yéen kaa bi di 24 heures. Source A. coalition Diomaye président jot nañoo xayma téeméeri fan yoo xamante ne nguurug Bassirou Diomaye Faye jot na ko def ci boppu réew mi ay dambo jakaay ñooñam jot nañoo rafetlu jéego yu bees yi nga xamante ne def nañ ko teg ko ci yoonu jubal jubanti xam le ne ay rëq-rëq am na naam waaye nag terewul Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko bëgg nañu yóbbu réewum Sénégal fu sori soppi li fi newoon. bés bi le jour ne bés yi jot nañ ko natt toll na ci daanaka téeméeri bés yoo xamante ne nguurug Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp réew mi coalition Diomaye président Aïda Mbodj wax na ca jàpp ne doxalinu Diomaye Faye président ak Ousmane Sonko daanaka dal na xel ci jamono ji bilan bi yéenu na maana waaye nag am na rëq-rëq ya ca am bokk na ci Mamadou Lamine Diallo ma ñu wóolu ci googule coalition Diomaye président Aïda Mbodj wax na ci ne ay candidat ya woon ñoom tal nañ leen di loxo bu fekkee ne dañoo tënku ci dogalu suñu borom xam ne ñàkk nañu yooyu le wote waaye terewul ñu liggéeyal réewum Sénégal mu ngi ci yéen kaa bi di bés bi le jour ba tax na Mamadou Lamine Diallo fekk ji na gaaya
critique yéene kay critique El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñu dégtal démission yi nga xam ne ñoom la ñu faral di gis ci nguurug Macky Sall ga woon APR daanaka mu ngi tàmbale wét ñu bari ci ay ñoñu njiitu réew ma woon Macky Sall ñu ngi tàmbale woon ginnaaw APR wutali mouvance présidentielle bi yéen a di critique ne docteur Cheikh Tidiane Dièye jor ngi ñu dénk wàllu ndox meeg assainissement ma nga woon ca Touba ne bëgg na jubbanti li fi woon doxalin gu jaarutoon ci yoon ca nguurug Macky Sall te ñu xayma woon ne ay junni milliards la ñu dugal ci assainissement rawatina xeex mbënd mi moo xam Touba ak feneen loolee dañ ko tegaat ci taabal ji ngir mun cee gindi askan wi. Las yéene kaay ne ñi nga xamante ñooy magistrat yi ànduñu benn yoon ci ñu yaatal lii di conseil supérieur de la magistrature ànduñu benn yoon ci googule doxalin ba tax na ñu ngi dankafu kilifa yi ca pexe yañ cay nas ngir yaatal googule conseil supérieur de la magistrature. yor bi xëy yoru di ñu dégtal débarquement ga amoon ca pooru Ndakaaru ay cartouche ngannaay yoo xamante ne njiitu réew ma woon Macky Sall moo ko jotoon a commandé mu toll ci daanaka téeméer ak juróom fukk ci ay balu fetel yëf yak fu mu jógeek la ca laxasu ci googule commande moom la yor bi xëy duñu ko gëstul. le mandat mu ngi ñuy gëstul jàmm jañu ne ma nga ca Casamance jàmm jooje nag ngelawaay Bassirou Diomaye Faye bu mu ko yàq na fexe ba sàmm jàmm ji fi ne gën ko ñoŋal doon na lu soxal yéene kaabi di le mandat mu ngi ñuy dégtali tamit ndorteel jongante BFM bi tey ji lay doon Mamadou Moustapha Guirassy jawr gi ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi ma ngay dankafu ñi nga xam ñooy candidat yi ñu mooy tëndiku yor portable ci centre d'examen yi examen BFM bi dañ ko sayto na mu waree njàng meek njàngale mi gën koo ñongal doon du soxal Moustapha Guirassy mu ngi ci yéene kaa bi di le mandat. l'évidence ne bu ñu deful ndànk fileek ay fan melokaanu Ndakaaru mun na soppeeku mbalit bi mun nañ ko gis ay jàllu mbalit ne xas ci biir Ndakaaru ndax concessionnaire yi maanaam ñi amee camion yi tonni mbalit tàmbale nañoo ñaxtu jàpp ne lu tolloog juróom benn weer a ngi ni kenn fayu leen ba tax na pare nañu ngir gaare seeni woto du moyu mbalit mi yéene kaabi d'évidence bëgg a xam fan la jafe-jafe yi féete. stade yéene kaabi di stade ne ci jamono ji Victor Osimhen moom la ñuy séntu ca Paris Saint-Germain la ko tax a jóg wala boog li tax a jóg PSG mooy fexe ba Victor Osimhen moomule mun a gàllankoor Mbappé fexe ba Mbappé du am fu mu jaar waa Paris Saint-Germain. ayca kon nag moo dañ koy jeexale ak sunu lamb. mangoog lamb ji sàjj na démb Balla Gaye 2 du mën a tafaatin daan ko jël gu set wicc de ko ca xabal daan ko ci arène nationale dugulet bi mooy ñaareelu ndamu Balla Gaye 2 ci kaw tafaatin bu ñu sukkandikoo ci suñu lamb. laata caxabal bi itam am na lu jiitu caxabal bi de. dóor yi moom kurpeñ ji takarnaasa woon nañu lool dafa wàññi doole tafatin ci door ba noppi maanaam mëninu tafatin fa la ko fekk duma ko ca daal di ko songook moom ñu roofoo mu sol ko daanaka ay loxo. man kay laaj bi may laaj mooy lan moo tax à chaque fois bu ñu jàkkaarloo Balla da koy duma ba pare doo ko daan. waaw xam lan mooy faiblesse. lan mooy faiblesse su tafatin. Balla dafa jàng tafatin. ci bëre. xam ko ci mëninam. fekk ko ci mëninam daan ko ci mëninam. te bari na mbër yi nga xamante ne Balla Gaye 2 daf leen di daan da leen di fekk ci seen mënin. daan leen ca fa la fekk Modou Lo daan ko ci mëninam ndax Modou ku ko xam-xam ne dóorkat la. waaye Balla du la bàyyi fooy réfléchir. maanaam du xaar arbitre sifflé mu songu la. jokko jël Abdoulaye. te dikkaat nag doole nag ci lamp ji ndax ñu bari jàppe woon nañ ne bëreem jeex na. waaye ba tey gaynde gaa nga fa mooy empereuru lamp ji ci waxtu wi la. jokko jël Abdoulaye jokko jël yan mbin.